waaye dañuy sant daayira bi nga xam ne moo taxawal lii ndax ñoom ñi moom mi nga xam ne démb fii la ko fekk te nee na boobaak léegi fanweeri at yi bëree bëri nee na xam na ne yokkute am na ci te loolu bu amee ginnaaw yàlla daayira bee ko taxawal kon nee na ameel na leen cant ameel nañ leen ngërëm dëkk bi nag day dëkkub sëriñ Basiiru ndax ñi ëpp ci ñi ko dëkke ay taalibey sëriñ Basiiru lan ndax ñépp ay taalibey sëriñ Tuubaa lan waaye nag cërub sëriñ Basiiru la képp ku sëriñ Basiiru jur ku nekk teg nga sa tànk fii ci dëkk bi te sëriñ Basiiru daana fi ñëw ay yooni yoon kon ne ñu xam ne dëkk bi dëkkub sëriñ Basiiru la nee na moom mi yàgg nañoo wax ne Njeng Jaw ab néeg la ci kër sëriñ Basiiru nee na loolu mi ngi koy dellu di ko xamal mboolem autorité yi fi teew ku mel ne monsieur le maire nee na nga jottali ko Abdoul Aziz ak sous-préfet bu Sagar Abdou Aziz Dabakh ñu xam ne dëkk bi lépp lu fi waaye du nekk dafay mel ni Sëriñ Muntaxa nga ko defal kon nee na ngeen ko gën a jàpp bu baax nee na mi ngi leen di doole dénk dëkk bi bu baax nee na bu sañoon lépp lu ab dëkk di am Njeng Jaw dina ko am ndax Njeng Jaw yelloo na ko ndax ay jullit lañ ay taalibe lan ay gor lan yoo xam ne nii dañuy dunde seenu ñaq te nee na yaakaar naa bu ngeen amee seetlu du li àtte baaxul kon loolu misaal la ci ne ay citoyen yu jub lañ kon li nga xam ne seen àq ak seen yelleef nee na loolu war nañ caa jot ba mat sëkk nee na loolu nag monsieur le maire seenub cër la kon nee na mi ngi leen koy delloo dénk bu baax nee na lu pas-pas akuk taalibe la séq ak waa Njeng nee na loolu nag kon mi ngi leen ci soññ bu baax ndax nee na loolu da ngeen koo donde ca way jur ya nee na ki waral bis bi ñu koy màggal tey tem dalaloon sëriñ bi fii nee na sëriñ bi du caagri fépp lay dem de ndax nee na bi mu jógee sànna ba ba mu egg Màkka Samba Baabu dëkk yum romb te dem bari na xam ne ay borom barke ña nga fa woon te taxul sëñ bi dal ak ñoom kon ne bi muy ñëw fii am na lu ko tax a jóg nee na loolu na ngeen ko sàmm bu baax a baax ndax loolu cër la bu rëy a rëy ndax nee na ku ko amul woon ba léegi dootoo ko am kon nee na ndeem da ngeen a dond ak leer dond alquran dond ak mbaax lu ngeen baax rek doyul kon ne na ngeen góorgóorlu bu baax ci seen cosaanu maam li te mooy jàng alquran ak di ko jàngale te itam jàngal ko seenu njaboot gën leen a yar ci diine ndax ne jamono dafa yàqu goo xam ni lii fëkke dafa bari lool kon ne na ngeen góorgóorlu bu baax ci njaboot gi yoon wi ngeen nekk ngeen teg ci seenu njaboot ba bu ëllëgee ngeen doxal seenu taalibe doxal seen pas-pas ndax ku ne xam na ne ci biir diina ji lii fëkkaate bari na lool kon ku deful ndànk ci sa njaboot rek danañ leen fëkk kon loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax ne man sant bu baax te di leen gërëm di ñaanal mbooleem dëkk bi yépp ñaanal waa daayira saalikiina ci boppam liggéey bi yàlla na sax
yàlla na ngeen ci dëppoo ngërëmul sëriñ Touba ak ngërëmul sëñ Sàkkal mi nga xam ne moom ngeen koy defal. nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon na ñëpp tàllal sëñ bi def ñaan. amin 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 ya rabbi amin allahumma amin amin ya amin jërëjëf sëñ bi jërëjëf Mbacke ba mbooloo mi ngeen ñu ba kilifa yi jàll boo defee ñu soog a jóg